وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk jullit ñi soppay alquran soppay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci yéen ci turam ak jëmmam di ko tatagal di kontaan ci gis gi ñuy jàkkaarloo seen kanam yu leer yi kanam yoo xamante ni day tegtale li ci biir xol yi. borom xam-xam yi dañuy wax ne zahir bi moom mooy tegtale baatin bi kon ñun ñoo ngi gis ci seen kanam yooyu leeru alquran bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak leeru bëggante ci seen biir ñoo ngi gërëm jotaay boobu noonu. amaana wax ji liñ ci bëgg a wax yëpp du gudd ndax ki nga xamante ni moom moo war a def waxtaan dafa ñu conférence boo xamante ni amaana bokk na ci li tax ñu daje ndax daje nañ ngir déglu alquran daje nañ ngir encourager xale yi ndaxte lii yëpp loolu moo ko sabab mooy ñun jaar nañ ci am ñu ñu encourager ñun itam suñuy ñëw nañ ci bésu Ramadan ci bés boo xam ne mën naa ne victoire la ndax démb moo nekkoon xare Badar ci histoire dafa mel ni dañoo nekk di feete bés boobu noonu kon bu ñu tasee ngir encourager xale yi ni tase nañ ci bés boobu noonu ñoo ngi sant yàlla ci loolu. waaye itam bokk na ci li ñu tase mooy bu ñu waxee alquran dañuy wax xam-xam kon bokk na ci li tax ñu tase fii nii mooy root ci xam-xam kon tey ki nga xamante ni mooy doon suñu robinet bi topp jàppante ba ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy imam Ndagga Sarr. imam Ndagga du man maa koy présenté amaana balaa muy commencé dinañ jox Cheikh Baye Thiam mu présenté ñu moom mooy kan waaye Oustaz Ahmed Ba murabbil qawmi wa muzilil wahmi bi nga xamante ni moom la ñu def suñu invité d'honneur nga xam ne moom la ñu programmé woon mu def suñu conférence yàlla dafa def mu am ngant waaye amaana itam mu teew fi ndax noonu la ko waxee waaye ala kulli doom fu mu teew yëpp bàyyama fa teew te amul sikki ne imam Ndagga doom xaqiqa la ci Oustaz Ahmed Ba te bu ci eggee itam dinañ ko xam insha allah. ala kulli man samay kàddu ngërmaande rek lay doon ak jaajëfal. dafa am benn borom xam-xam bu ñuy wax imam Shafii radiyallahu anhu képp kuy nàmp ci xam-xam xam nga ko borom xam-xam yi sax dañuy wax ne amul kenn kuy yëkkati xalima di ko bind ci xam-xam lu dul ne Shafii am na ci yool ndax amul fànn booy wax ci diine lu dul ne bind na ci taalif na ci. dafa wax muy wax benn ay bayt yooyu noonu laay tatagalee samay soppe yi ak samay xarit bayt yi dafay wax ci xaritoo dafay wax ci kàndoo ngir yàlla. dafa wax mu ne fa ma kullu man tahwaahu yahwaaka qalbuhu wala kullu man saafaytahu laka qad safa ida lam yakun safu lwidaadi tabiatan fala xayra fi wuddin yajiu takallufa wala xayra fi xillin yakunu xalilahu wa yalqaahu min bacdi almawaddati biljafa wa yunkiru cayshan qad taqaadama cahduhu wa yudhiru sirran kaana bilamsi qad xafa salaamun ala dunya ida lam yakun biha sadiqun saduqun saadiqu lwacdi munsifa. imam Shafii dafa ne xamal ne yow xamal àdduna bi duut ne képp koo bëgg rek xolam daf lay bëgg yow loolu teel kaa xam duut ne képp koo bëgg jàpp ko daf lay bëgg jàpp la man ma ni alhamdulillah ñi ma bëgg jàpp leen dafa fekk ne ñoom ñoo ma njëkk a jàpp sax gaa loolu dama ciy sante yàlla. mu ne duut ne képp koo sellal cofeel itam dafay sellal jëm ci yow loolu tawfiq la di ko yàlla mayee woon yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam mu am Aboubacar Siddiq dégg nga mu am Salman al Farisi mu am Usaama ibn Zayd ak ñeneen nga xamante ni dañoo sellaloon cofeel ñeel ko loolu chance la bu yàlla di may jaam bu ko neex ñu ngi ñaan yàlla saxalal ñu ko waaye ñu di wax alhamdulilah yàlla may nañu ko ci jëmm yu bëri yoo xamante ne buñ leen xoolee rek dañuy gëm ne bu doon ci xare bu desoon benn flèche mën naa am ñu dégg ko ndax seen sell ak cofeel ak seen sell ak àndandoo. moom Shafii radiyallahu anhu mu ne bu fekkee ne cofeel demul ba sax ba egg ci as-safaaru mu ne boobaa jaratul ngay wut benn soppe jaratul ngay wut benn xarit ndax xarit olof daf kaa lépp ba mu la neex xarit maanaam benn mbir la woon ñu xar ko xarit bi moom mooy ñëw pour mottale mbir mi loolu mooy xarit kii sama xarit la loolu wax ju rëy a rëy la maanaam kii nii sans moom man duma dara moom mooy sama complément kon mu ne bu fekkee ne xaritoo demul ba egg ci sell dëggantaan jaratut nit ñi di sonn di wut xarit mu ne ngëneel nekkul ci xarit boo xamante ne dafay suufu
xaritam maanaam daf koy trahir te trahison mooy lan mooy démb ay xarit lañu woon tey ay noonu la loolu rek mooy trahison parce que xaritoo ahdi la benn buum la boo xamante ne dama koy am ak yow ma jàpp car nga jàpp car bis bu demee ba kenn ci ñun bàyyi kooku dafa trahir moroom ala kulli xaal nag dafa trahir moroom moo tax arab yi dañuy wax ne li gën mooy nga bañ a jàpp nit nga gis nit ki même bu dee mu ngi ci yow nga bañ ko jàpp moo gën nga jàpp ko ba pare nga bàyyi parce que ahdi boobu noonu nekk foofu moom nag mu ne maa ngi nuyu àdduna salaamun ala dunya li muy firi mooy maa ngi wax au revoir àdduna bàyyi naa àdduna ndax lan bu fekkee ne àdduna bi mu ne amul xarit boo xamante ne sadiqun saduqun xarit la waaye ku dëggu la te sadiqul waadi koo xamante ne dafay dëggu itam kóllëre boobu noonu nga xam ne moom moo nekk ci diggante ay xarit fa lillahi alhamdu bayti yi daf ma neex lool te mun naa ko wax ci ñi fi teew ñëpp ñoo ngi sant yàlla ci loolu di wax ne ñoo ngi sentir seeni cofeel ñoo ngi sentir seeni mbëggeel ñoo ngi sentir tamit seen xaritoo ak ñun ñu ci bëri bu ñuy bëgg xam-xam wala bu ñu naree gàcc ci xam-xam sax ñoom ñoo ñuy xëcc nañu du nii la bëri na ci ñoom am na ci ñoom ñoo xamante ne suñuy statut la ñuy bàyyee xel bis bu ñu defee loo xamante ne sax mun naa am ci ñoo xamante du dara ci ñoom waaye dañu naan sëriñ bi yow waroo def lii loolu day wane ne nit ki mu ngi lay bàyyi xel te sa njuumteem lay doon benn conseil rek laa am bu may conseil sama bopp conseiller ko samay mbokk taalibe ma joxe micro bi nga xam naa ne tànqal naa leen te borom xam-xam baa ngi nii toog incha allah dina yëkkati kàddoom bu paree imam koñ bii di fayu bu dee moo ngi fii dina yëkkati kàddoom incha allah wa illaa ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko teewal fii nii bu boobaa ñu ñaanalante ba déwén incha allah conseil bi may def rek mooy samay morom yi nga xamante ni ñoo ngi góorgóorlu ci diini dafa am benn du ma ko tuddee phénomène ndax moo ñu jiitu nañu depuis jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy uute bi nga xamante ne moo ngi ci lislaam te jur loo xam ne waru ko woon jur uute bi mooy islaam ñëpp mënuñoo yem dégg-dégg ci lislaam mënul nekk ñëpp mënuñoo bokk jubluwaay ci lislaam mënul nekk yàlla wax na ci alquran ne man su ma bëggoon man yàlla dama leen di jubal ñoom ñëpp ci benn yoon mu wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xanaa yow yaay forcé nit ñi pour ñu gëm walaw shaa rabbuka la amana man fi l ardi kulluhum jamia afa anta tukrihu nnaasa xata yakunu muminin baat biñ ci jàngee mooy yàlla wax ci alquran ne waatasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu yàlla dafa wax ne yéen xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fexe leen ngeen jàpp ci buumu yàlla bi yéen ñëpp mufassiru ne yëpp d'accord nañ ci mooy laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah mooy alquran mooy sunna Yonent bi yàlla mënoon na wax ne wala taxtalifu bu leen uute mais xam na ne wala yazaaluna muxtalifina illa man rahima rabbu mënuñoo dañ ci wuute mu ne leen wala tatafarraqu bu leen séparé wu kii na am pas-pas nangam na gëm nangam waaye nañu xam ne li ñu boole moo ñu ëpp doole dafa am benn histoire bu may wax ci saxaaba yi pour ñu jàngee ko mu nekk loo xamante ne dinañ ko jàngee ñu bàyyi yoo xamante ne laa wax depuis Yonent bi depuis saxaaba yi ba taabiina yi ba tey nit ñaa ngi ci wuute te taxul ñu juboo ci kon mun na bañ a tardel génération parce que l'islam dañuy aspirer benn génération buy ñëwi boo xamante ni war nañoo liggéey l'islam war nañoo liggéeyal umma bi liggéey boo xamante ni àdduna bi dafay dellu ci seen loxo waaye yu ci gën a bëri da ngay gis ne fu ay borom xam-xam tase au lieu que ñuy wax ci xam-xam bi nga xam ne dafay mën a avancer loo shaab bi waaye da ngay gis ci ay détails yoo xamante ni li ma wax ñoom Shafii ñoom Maliki ñoom saxaaba yi yëpp uute nañ ci ba sonn te taxul ñu juboo ci histoire bi may indi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ma juumul Saad ibn Muaaz moom moo nettali xadis bi bindoon naa raawi bi Ubay Abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu moom moo nettali xadis bi ñëw na ci Buxaari Abi Saïd radiyallahu anhu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay saxaabaam yu mu yónni woon ñaar ci ñoom daf leen a yónni woon bañ demee waxtu julli jot amuñu ndox bu ñu jàppee te tiim wàccagul yàlla wàcceegul aaya tiim ba ñu demee waxtu bi julli jot ñoom ñaar ñëpp ñu julli amuñu luñ jàppee ñu julli bañ demee ba ci kanam ñu am ndox ba ñu amee ndox kenn ki bamtuwaat jàppam julliwaat keneen ki bamtuwaat jut ba ñëwee ñu wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii moo njëkk aaya tiim aaya tayammum balaa muy wàcc ci lii la xew wala boog lii sax mooy sababul nuzul
ba ñu waxee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko diw ba ñu àndee maag moom waxtu bi dafa jot amuñu lu ñu jàppee ñu ragal waxtu bi génn ñu julli ki nga xamante ni jàppaatu ki nga xam ne benn yoon boobu la julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne asabta sunna yow def nga sunna ci dégg rek dégg automatiquement bu ñaari nit defee yu wute ñu ne kenn ki def nga sunna keneen ki kay mooy deful sunna wala kii def na sunna dégg nga keneen ki li mu def yeneen bi jàngalu ko ndax yeneen bi dafa ne woon rek bu fekkee ne amoo leen ndox na ngeen julli moom julli na mu dem ba ci kanam mu am ndox mu julliwaat loolu boobu fekkee yeneen bi sax jàngalu parce que saxaaba yi dañu def li ñu tuddee ijtihaad bu fekkee ne aaya fàddu na leen xadis fàddu na leen yeneen bi nekk fa dañuy góorgóorlu ci seeni xam-xam ñu def ijtihaad mu def ijtihaad mu jàpp yeneen bi ne ki jàppul asabta sunna yow de def nga sunna mu ne keneen ki naka lakal ajru marratayn yow mi nga xam ne yaa deful lii sunna bi yow am nga ñaari yoon mooy yoolu ba nga jullee saa nga jàpp ak ba nga jullee nga jàpp mani foofu buñ fa taxawee mun nañoo comprendre yaatuwaayu lislaam xataa da ngay gis ay nit ñoo xamante ni nit day ñëw ci moom ne ko lii la yàlla wax wala lii la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis dafa leer te xadis yow bi ngay wax dafa leer borom xam-xam yi génne nañ ci téeméeri masala kon yow yaa gàtt xam-xam moo tax ngeen dafa leer wala nga ñëw ne xadis bii nii soit daif la wala saxiix la te xataa ulamaau xadis mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngale ci mustalahul xadis lu mel ni imaamu Suyuti ak borom alfiyatul iraqi am na ci benn bayt muy wax ci lan mooy saxiix lan mooy daif ba mu leen di définir na dafa ne wa bi saxiixi wa daifi qasadu fi zahirin lal qataa wal mu'tamadu mu ne xataa borom xam-xamu xadis yi buñ lay wax naan la saxiix la ak daif la mu ne loolu ci zahir bi la rek ci ñoom li ñu jot maanaam seeni silsila seeni góorgóorlu bu ñu teg bañ la xadis bi yaani muttasilul isnaad dégg nga saxiixu daabit wala daabit la naka noonu tamit amul illa ñu ne la xadis bi saxiix la waaye lal qataa du ne dañuy dogu ne lii ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge parce que xamuñ ko naka noonu tamit mu ne daif tamit noonu la dafa am ci ay rijaal yi ñoo xamante ne ñii seen xifz moo manqué wala seen dégg arab manqué wala yu mel noonu ñu jam xadis bi ça ne veut pas dire que xadis bi Yonent bi waxu ko kon bu fekkee ne ñi lay jàngal mustalax sax ñoom ñoo lay wax ne xamal ne bul dogu ci ne nangam la yaatalal mbir mi yaatu na lépp loo xamante ne yow noonu nga ko gisee jàppal ne noonu nga ko gisee waaye am na fukki borom xam-xam yu gisee naka su dul noonu tey jii Sénégal fii koo fi wax ne jàpp bu àndut ak yéene mën na julli danaan la déedéet te pourtant am na mazhab boo xam ne bu ñu reconnaître la muy mazhabul xanafi ñoom dañ lay wax ne bokkul ci charte yi bokkul sax ci farata yi yéene te ñun ñëpp xam nañ ne bu dee ci mazhab Maalik yéene ci la bokk boo ko deful sax dafay yàq sa njàpp kon am na mazhab boo xamante ni diw bu jullee baaxul ci mazhabam am koo xamante ni même bu ñee di wax ne julli bi baaxul ñoom dañ koy considérer ne baax na xoolal lu toll ni julli ñu ciy werante ci njàpp bii da koy yàq ak bii du ko yàq waaye ànd ak loolu musta tax ñu dégg fu imam Malik ak Abu Hanifa réeroo wala ñu tàkkali ko naka noonu Shafii Ahmad ibn Hanbal ak yu mel noonu kon nañu xam ne ixtilaaf bi nga xamante ne moom moo am ci borom xam-xam yi du musa am ci texte yi mais ci compréhension texte yi lay nekk ñu bàyyi ci xel ñu jël li nga xamante ne moom mooy di am importance ñu jëriñoo ko ñu mun a liggéeyal suñu bopp liggéeyal suñu diine fexee teg beneen pas boo xamante ni ñoo ngi koy jéem a waaj maanaam teg beneen pas boo xamante ni pas wu liggéey la leen def des choses concrètes ñoo ngi ñaan yàlla defal ñu loolu te ñoo ngi invité ñëpp ñun jamaa bi ñu àndal noonu di Ndaanaan Faydu loolu rek lañ ko bëgg mooy ñu teg ay pas jëm ci xam-xam jëm ci sommet boo xamante ni dinañ mën a liggéeyal umma islamiya ñoo ngi ñaan ngeen ñaan yàlla defal nouvelle génération bi ñii nga xamante ni ñoom ñoo ñëw gis nañ alquran bu neex bi nga xamante ni jàng nañ ko ak wér ñoo ngi leen di ñaanal seen ustaas yi ñaan yàlla def leen ñu doon ñoo xam ne ndamul islam lañuy doon waaye sumb boobu noonu yiw boobu noonu yàlla nañu yàlla may ñun ñu doon ñoo xam ne dañ kaa sos jëm ci liggéeyal islam benn le umma bi yàlla nañ ko yàlla defal bi jaahi rasulillah inda allah ci ñooñu noonu dina ci am ñoo xamante ni dañ leen di cité rek teewut ne ñëpp ñoo ngi leen di gis ñoo ngi leen di tudd ci suñu xol waaye yàlla moo wax mu ne yarfau llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat jullit ñi moom daa iman rek daay am ñooy tudd rek ñoo ñu yóbbaale ñeneen kon ñi ñu tuddul bu ñu foog ne ñi ñu tudd ñoo leen gën alquran tuddul turu Aboubacarin Siddiq tudd na Zeyd te Aboubacar amul sikki ne ci saxaaba yi moo gën Zeyd kon du wut ne tudd nañ mooy firi ne ki ñu tuddut daa am nu mu feeñoo wala yu mel noonu
waaye ci loolu ñoo ngi sant yàlla ñun suñu sëriñ bi ñu nàmpal ci yàlla nàmpal ñu ci bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp ci suñuy loxo ba eggal ñu ci yàlla buntu boobu ñu ko amee mooy buntu Mawlaay Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu kon bu ñuy jiital itam dañuy jiital ki nga xamante ni deretam la muy Mawlaay Cheikh Ousmane Niass mii nii toog sama ndeyjoor. Cheikh Ousmane dafa am benn man maag moom ci Instagram bi ñu xamante waaye dafa am benn groupe boo xamante ne daanaka moo ñu fa dajale te mooy groupe Ndaanaan Faydu mu nekk ci benn pilier boo xamante ne pilier bu am solo la moo tax toujours su ma fay dugg même bu ñuy def dars damay jiital ci Chérif Boubacar Haydara ne moom mooy suñu cër ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moom mooy taaru groupe bi waaye naka noonu tamit Mawlaay Cheikh Ousmane Niass sëñ bi ñoo ngi lay tatagal ñoo ngi kontaan bu baax ci déplacement bi nga def ak mbooloo bi nga ànd ak ñëpp ñoom Cheikh képp ak ñi nga àndal ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen wax ne kontaan nañ bu baax sama soppe Cheikh Mouhamed Diak ñoom Cheikh Abdou Barham ak ñoom ñëpp nuyu nañ ñëpp daal ci nga tuddee rek tudd nañ délégation bu rëy bi nga xamante ni ànd nga ko naka noonu ñoo ngi nuyu almuhaadir incha allah muy Cheikh Imam Dagga Sarr ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu lépp lu mu àndal ci xaal ak himma ñoo ngi nuyu Cheikh Baye Thiam bi nga xam ne tamit dafa ñëw représenté ba tey daayiratul ula bi nga xamante ni seen njiit mooy Mawlaaya Cheikh Oustaz Ahmed Ba ñu ngi koy nuyu ak moom itam mbooloo yi mu àndal muqaddam yi mu àndal ñëpp sama soppee Cheikh Malamine Diop conférence bi passé am na baytu bu ma waxoon ne moom laa woyoon waa Ndaanaan Faydu xam naa am na ñoo xam ne fàttaliku nañ passage boobu noonu rek waaye li taxoon ma woy leen bés boobu noonu mooy bés moom bi mu duggee ci groupe boobu noonu mu dugg fa mu nekk yokkute ci xam-xam mu nekk yokkute ci himma mu nekk ku bëri xam-xam di jàngale di jàngale itam waaye tamit ku ñu bàyyi xel di ñu sawarloo am na benn qasida bu rafet boo xamante ne qasida bi rafetul parce que man maa ko bind waaye li tax mu rafet mooy muqaddima bi mu ci daf cay def muqaddima bu doy waar mooy ba nga xamee ne Mawlaaya xaadimul umma Cheikh Mouhamadul Mahi Niass ba muy ñëw Dakar ma defoon benn qasida mooy achamsuna talaat am zaaka rawmu fata yarju li ummatihi tasmira ma nabaza amaluna kasurat qad bazana alwajau waaye moom mi moo defoon muqaddima bu rafet bi xam naa ne Cheikh Mahamadou Bousso Male gis na muqaddima bi te daa iman daf ciy taaliq loolu yëpp pour wax rek ne borom xam-xam la macha allah te jàngalekat la ñu ngi koy tatagal bu baax ñoo ngi gërëm suñu waa kër sama waa kër di ci jiital sama waajur bu jigéen Seyda Umul Xayr moom damay ñaan rek ngeen ñaanal ko yàlla ci seen làmmiñ yi ku ci nekk na ko wax même bu dee ci suuf yal na yàlla guddal fanam lool may ko wér loolu rek lañ koy ñaanal waaye duñ ci wax lu bari ñu ngi ñaan rek yal na yàlla guddal fanam buñ ko nuyoo nuyu nañ suñuy mag di tudd sama mag sama xarit sama sëriñ di Cheikh Mouhamed Kane maa ngi koy gërëm di ko ñaanal yàlla yokk ko zahiran wa batinan yàlla jotal ko mboolem càkkutéefam waaye buñ ko tuddee itam dinañ tudd suñu mag di taawu ci kër gi muy Sayyidatuna Fatima ñooñ buñ leen nuyoo rek nuyu nañ kër gi yëpp ñoo ngi nuyu suñuy nijaay suñuy bàjjan ak suñuy mbokk suñuy cousin yi nga xamante ne jóge nañ fu sori ñëw pour taaral bés bii nii ñoo ngi leen di jaajëfal di leen ñaanal yàlla naka noonu ñoo ngi nuyu groupe boobu noonu ñu waxoon sànq mooy Ndaanaan Faydu parce que groupe boobu ñoom ñooy sponsoru programme bii nii te ñu ko mataleñ wax dëgg yàlla dañ ciy def jéego yoo xamante ni man mii ko sos sax amaana defuma ko ci maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp ci seen taxawaay bu rafet bi nga xamante ne amee nañ ko waaye damay def mention spéciale ki ñuy wax Seyda Ndey Yaasin kii su ma ko gërëmut rek day xaw a doy waar waaye man dama koy wax ne yow sama wërsëg nga yenn saa yi nit day nekk wërsëgu doomu aadama moom yàlla moo ma ko wërsëgalee mu doon koo xamante ne dafa sawar ci lépp loo xamante ni maa ngi ci moom itam taalibu Oustaz Ahmed Ba la waaye nit ku yéwén la nit ku macha allah ñu ngi ñaan yàlla rek yàlla sàmm ko may ko mbooleem càkkuteefam bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ci ñooñu ñuy gërëm am na keneen itam koo xamante ni sama jigéen la sama soppe la yàlla moo ñu boole ba tey muy Seyda Mariama ñu koy wax Aji Lo Seyda Aji Lo jamono yi moo ngi umra ci soppeem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye moom itam yàlla dafa def macha allah suñuy yitte yëpp mu taxaw ci lool yàlla def ko tamit mu nekk nit ku tabe lool ku bëgg Yonent bi itam sallallahu alayhi wa sallam ku bëgg lool ñu ngi naan yàlla ak mbëggeelam googu yàlla sax tey sax di yokku lawaat ba ci ay doomam bés bi itam macha allah daf cee taxawaay bu rëy finaliste yi seeni jasneer yi ñu sol
wala yi ñu leen di jox jasneer yi ñu leen di jox moom moo leen ko jox ànd ceeg nag participation bu réeréerée ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla fay ko. ñu nuyu suñu mag di ko defal moom itam mention spéciale muy Ahmed Kane mooy Amadou Kane Amadou Khady ñu ngi koy nuyu bu baax moom itam macha allah yeneen tissu yi nga xamante ne moom mooy ànd ak li xale yi di sol yëpp itam depuis war na ma 3 ans wala 4 ans moom moo leen koy jox. ñu ñaanal ko yàlla liggéey boobu nga xam ne ci lay yëngatu muy commerce yàlla yokk ko ci zahir wa baatinan. ba tey ni ngeen ma baal lépp dañ lay gërëm rek ndax ku xool jotaay bi xool bés bi ak ci li ñu jëm dina xam ne man moom mënuma ko man ndongo daara laa rek boo xamante ni sama poche diisul waaye dafa am ay nit ñoo xamante ni macha allah ñoom ñoo ci taxaw ba affaire bi mel nii. donc bokk na ci ñoom itam ku ñuy wax Papa Cheikh man maa koy wax le sage Papa Cheikh. bu ngeen gisee banderole yi xale yi sol seen diplôme yi dégg nga ak yeneen i xéewal yoo xamante ni bari na même banderole bi ci ginnaaw ni moom moo koy def chaque année bu jotee rek moom mooy woote sax naan ma fu bés bi toll kañ la final bi ñan ñoo dem jox ma tur yi coono boobu mu ciy sonn te joxuñ ko ci dara moom da koy def ngir yàlla rek ñu ngi koy ñaanal yàlla fay ko bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. am na beneen nit itam boo xamante ni yàlla moom ma booleen moom xam naa ne ñi fi nekk ñëpp war nañ ko xam moom footballeur la muy Cheikhou Kouyaté. Cheikhou Kouyaté yàlla dafa def benn bés rek xëy na muy seetaan TikTok yàlla def mu gis sama vidéo mu contacté ma mu ne dafa bëgg jàng alquran li tax ma koy wax nii mooy ni mu ñëwee ci man moo tax dafa ñëw ne dafa bëgg jàng alquran ñu commencé di jàng. ma gis ci moom yitte ci alquran boo xamante ni day am entraînement boo xamante ni ñëpp xam nañ footballeur professionnel ni ñu mel waaye dafay ñaan sax ngantu ne leen damaa am cours fii ak nangam yenn saa yi ñu may ko mu daw def ko yenn saa yi bu ko nar a def tamit daf may woo ci plein entraînement ne ma damaa am entraînement mënumaa ñëw waaye mu boolekat yitte bu rëy ci bëgg jàng waaye fa lillahi xam ne tamit mu jël loxoom def ko ci programme bii nii ñoo ngi koy ñaanal li nga xamante ne nekk na ci te li tax may insister fii mooy dafa am ay nit ñoo xamante ni ci kaw nii duñ leen xam mais dañoo am lu ñuy représenté man ba ma commencé di xamante moom ci laa xam ne ndeke duut ne dafay football kese di représenté Sénégal waaye fi mu nekk moo xam dëkkam fii wala fi mu nekk Angleterre yëpp dañ fay liggéey bu am solo ci l'islam kon ñooñu dañ leen a war a ñaanal dañ leen a war a encouragé donc ñu ngi ñaan yàlla yokk ko zahiran wa batinan te yàlla yokk ko ngir mu mën a taxawu diineem itam yàlla may ko wattu alquran ndax macha allah moo ngi góorgóorlu di liir léegi normal alquran bi yàlla may ko mu wattu ko. ba tey ñoo ngi nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñooy daayiratul ula ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax ndax sa seen ñëw bi man dafa nekk ñëw boo xamante ne dafa ma neex lool ndax man sama xol dama kaa aj ci waa daayiratul ula man yàlla dafa def. depuis may commencé di xàmmee ci bëgg jàng rek yàlla daf maa bëggloo Oustaz Ahmad Ba ñu bëri sax dañuy jàpp ne Oustaz Ahmad Ba ci loxoom laa tarbiyo ànd ak ne jàngee naa ci moom lu bëree te tooguma ci kanamam dars damay tooñ sax yenn saa yi ci yenn taalibe daal la man leen man li ma am ci Oustaz amoo leen ko ndax Oustaz tuuti na mu wax baytu ma fàtte te du ma ko bind waaye bu waxee rek dama koy jàpp te xam naa ne dara mayuma ko lu dul mbëggeel gi ma am ci moom ñu ngi ñaan yàlla sàmm ko ndam la ñeel humanité ndam la ñeel islam ndam la ñeel tariqa yi ndam la ñeel nit ci boppam mooy comme ni ma ko waxee mooy humanité ñu ngi ñaan yàlla sàmm ko may ko wér mu dund ay at yu bëree li imam Cheikh di wax yàlla na dund 100 ans ñu doog kaa ñaanal gudd fan kon yàlla na ko yàlla may 100 ans ñu doog a wax yàlla na gudd fan bi jaahi rasulillah inda allah kon ñoo ngi tatagal bu baax waa daayiratul ula maa ngi nuyu Thierno Jibril jàkkaarloo gi ma jàkkaarloo moom moo tax maa ngi tudd rek te waxuma ko te mag la ci kër gi itam maa ngi koy nuyu bu baax di wax rek ne wallahi tudd naa ñëpp képp ku ma tuddut yëpp na xam ne fatu mooy am ci xel waaye ñëpp maa ngi gërëm seen teewaay ñu ñaan yàlla fay leen bi jaahi rasulillah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh sun baram waxna la Mustafa neena la dan si jàpp bu baax buñ bëggee am lu baax sun borom neena la soo dëggee alquran sanku ji àdduna soo dëggee dangumba lépp loo xamante ne dañ cee juum nañu xam ne dañoo gàttañ lu ci xel ak ci xam-xam
lépp loo xamante ni tamit jub na ci seeni tëbb la bàyyeekoo ci mbaaxu yàlla tabaraka wa taala ñu ngi ñaan yàlla nanguñu suñu ramadan yàlla may ñu at wi ñu fekke ko ay at yu bëree bëri yàlla gërëm ñu xool ñu bëtu yërmande boo xamante ni dootuñu mus a jéppi dootuñu mus a bañ bi jaahi rasulillah inda allah bët yi mu daan xoolee saxaaba yi ba naan radiyallahu anhum yàlla ñu yàlla may boobu noonu bi jaahi rasulillah ñoo ngi sàkku yéen ñëpp tamit ngeen ñaanal ñi nga xamante ne tamit man maa bootu ci seen ginnaaw ba lii mën a nekk yàlla saxal leen dëgëral leen képp koo xamante ne def nga ci sa xaalis def nga ci sa ñaan def nga ci sa conseil def nga ci sa temps fii ñu ngi ñaan yàlla bum la réer te yàlla na la ko yàlla gërëmee suba yowmal qiyaam naan la taxawee nga lislaam taxawee nga alquran ñoo ngi gërëm ñëpp di wax alhamdu awwal daawana wa axiruha walhamdulillahi min xiin ila xiin in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullah